salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokk internet de Fekh TV nuyu naa leen lu bëree bëri di leen ziar seen émission gëm sa bopp nii rek lay demee ñu defoon PD bi stand by waaye doon liggéey rek pour mu gën a baax tey ñu doxante fi nga xam ne mooy Médina Gounass ñëw fi nga xam ne nii mooy ci femmes yi nga xam ne nii mooy unité de transformation des femmes volontaires bu Croix-Rouge sénégalais ñu ñëw nag seet si leen parce que dañoo gis ñuy def liggéey bu nice liggéey boo xam ne dafa am solo ndax dañuy jël li nga xam ne ni mooy suñ produit locaux que ce soit mu nekk ñebbe mu nekk mboq mu nekk dugub ñu jël ko di ko transformer ci jamono ji ñu toll yaakaar naa bu ñu gëstuwaatee delluwaat ci yooyu rek yaakaar naa jamono ji li muy métti dina wàññeeku parce que loolu noonu bu ñu koy consommer dinañu dimbale ci lu baree ci surtout li nga xam ne nii instant yi nekk période boo xam ne ni produit yëpp a yokku ñu dellu si waat looloo tax rek tey ñu ñëw seet si leen ma toog ak ki nga xam ne ni mooy seen présidente muy Fatou Sylla fas yéene rek waxtaan ak moom léegi lay doon. asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna Marème maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la dalal fii ci commune Médina Gounass la maire de Baydiba di la dalal ci unité des femmes volontaires de la Croix-Rouge ñu ngi lay dalal bu baax Marème. waa Fatou tey ñu ñëwoon seet si leen rek ci li nga xam ne ci ngeen di yëngatu muy nekk ay transformation balaa may waxtaan ci li nga xam ne moo nekk ci table bi nii dama bëggoon rek xam GIE bi nan ngeen ko créer tey déjà lan moo waral création bi déjà ba pare. voilà Marème parce que Croix-Rouge dafa am la jeunesse mooy la camaraderie am le secourisme am les femmes volontaires de la Croix-Rouge. Donc la Croix-Rouge sénégalaise xool ni que ni les femmes de développement am nañ formation am nañ lépp mais le problème mooy ñu am des locaux pour mën a def la production donc mu demandé la Croix-Rouge espagnole ñëw appuyer ñu le maire bay di jox ñu la terrain Croix-Rouge espagnole tabax ko def ci matériel def ko nag pour toutes les femmes. loolu moo waral lii bi kon mën nañ wax ne seen maire bi jàpp na ci bu baax a baax. waaw jàpp na ci parce que ku dagg 450 mètres carrés jébbal ko jigéen ñi kooku jàpp mënut a weesu foofu ñu ngi koy remercier bu baax a baax. waaw tey Fatou tamit bëggoon naa xam li nga xam ne nii ci ngeen nekk ñaata at ngeen ci nekk bu baax léegi. voilà yàgg nañ ci def nañ ci plus de 15 ans parce que transformation aussi daf ñu neex parce que li ñuy bay. ñu koy dundee c'est important parce que dafa baax ci ñun baax ci suñu wér-gu-yaram Marème boo gisee xale yi koo ci gis mu ni la dama xiiboon chaque jour nit ñaa ngi feebar mais dañoo war a dellu siwaat ci alimentation bi mooy ñebbe mooy mboq mooy dugub ci lii lañ war a dellu si bisaab yi ñuy defar naturellement lañ koy def 100% bio amul dara lu koy coloré naturellement citron bi naturellement lañ koy defar le yaourt naturellement lañ koy defee amul benn produit chimique boo xamante ne si dara ci dem te boo xoolee léegi koo gis mun la wératuma te li ko indi rek mooy mauvaise alimentation te lii suñ ci dellu sewaatee bu soobee yàlla ak yeneen bi dinañ xam ne bay lu ñuy dundee rek moo am solo. li nga wax loolu sax dama la ciy fekk si Fatou parce que da ngay gis xale boo xam ne nii day am 30 ans. mais am ay feebar yoo xam ne ay AVC ci ay mag lañ ko doon dégg ay tey benn xale bu yéegee benn premier étage sax taxaw parce que ne day sonn loolu yëpp mu nekk consommation bu bon bi nga xam ne nii moom la ñuy lekk. effectivement Marème loolu dafa nekk dëgg xale yi lekkatuñ cere brûlure de maïs bi boo ko defee suum bi mboq mu neex biy bëgg a dee nga lekk ko nga am wér gi yaram xale yi lekkatuñu ñebbe lekkatuñu dara lu dul topp ci yoo xamante ne si nii lu ñuy importer rek li ñuy jël di ko lekk. mais loolu du dëgëral kii fi mu toll ñun suñu âge bi ñu naan boo daan nekk bébé dañ lay jox ruy di la jox yooyu di la toppatoo boo wasinee ñu lay defal ruy di la defal yooyu di ko kii mais léegi xale yi sax léegi dañuy accoucher sax ruy sax du jaar ci ñoom moo tax ku ci am benn doom boo ko gisee da nga naan lii du dëgg parce que il faut que ñu delluwaat cosaan il faut que ñu delluwaat ndax yii dafa riche yàlla moo ñu ko defal ñu am nag lii lépp nag ba pare te nanguwuñ koo utiliser. waaw vraiment yooyu rek moo indi vraiment li ci xew. te surtout li nga xam ne mooy suñu produit li suñu produit la fii lañ koy bayee ci dëkk bi jigaane wuñ ko fenn mu nekk loo xam ne tey yow li lay neex mooy dem jënd benn hamburger kën a lekk cere wala nga jënd benn shawarma kën a ñu defaral la benn ñebbe wala dara loolu moo lay gënal mu nekk alimentation xam ne baaxul bu ñu jàllee ci loolu tamit bëggoon naa xam tey femmes yi nga xam ne nii ñoo fi nekk yéen ñaata ngeen. voilà femmes yi bëri nañu parce que c'est le département fii nga xamante ne nag fi lañ ko samp
muy Médina Gounass aussi dañoo gën a favoriser seeni femmes parce que aussi seen commune lañ ko def donc mu am 50 groupements féminins yoo xamante ne si ni ci lañ bokk. La commune aussi muy Sam Notaire que muy Wakhinane que muy Ndiarème Limamoulaye que muy Golf Sud femmes yëpp ci biir unité bi lañ bokk koo xam ne rek transformation bi ñoxal na la boo ñëwee fi dañ lay jàppale soutenir la même boo amulee formation boo ñëwee dañ lay former pour que nga am connaissance. comme tey ji mën nañ wax ne département bi yëpp képp koo xam ne nii jigéen nga te bëgg tey jàng transformation mën nga ñëw day am yenn yoo xam ne ay conditions yi ngeen di teg pour adhérer wala nit mën na ñëw rek tey ne dama bëgg rek ngeen former ko. Voilà dafay am condition parce que nit bu dee liggéey qualité tamit dafay teg condition pour que loolu bañ a dem ndax jàngal nit mu dem defee ji ko neneen bu ëllëgatee mu ne ci unité ba laa ko jàngee fekk ne charte yi respecté woo ko dafay indi loo xamante ne si day indi jiixi jaaxa moo tax boo ñëwee y a des cartes de membres yoo xam ne moo lay permettre que yow nga dugg ci biir unité bi muy des cartes femmes volontaires yoo xam ne tu l'achètes ça à 1000 francs donc boo ñëwee aussi les conditions mooy surtout l'hygiène dañ ko fee imposer que ni li ñuy liggéey qualité la te li ñuy liggéey aussi hygiène totale la donc loolu lépp aussi ci règlement bi nga xamante ne si ni boo ñëwee dañ la koy ay sart yu ñuy téye la pour que nga mën a adhérer vraiment mën a bokk ci unité bi. ma gis tamit ngeen strict trop ci li nga xam ne ni période bi ñu nekk mooy surtout période corona ngeen strict ci masque bi strict ci li nga xam ne ni karaw bi pour mu bañ a dem ci lii bi parce que léegi tout à l'heure yu ñuy gis ngay jox ay jigéen pour ñu muur seen bopp parce que lekk surtout bu demee ci biir dootu mën a tegeen mu nekk loo xam ne ni bëggoon naata bi nga profité ci lancé walla ci message que ce soit mu nekk GIE restaurant wala dara ñuy bàyyi xel tamit doomu aadama yi nga xam ne dañuy ñëw foofu di consommer. C'est important parce que biir dafa sensible lépp lu ciy dugg dafa war a nekk lu sell lekk waroo cee nekk di ci liggéey di takk jaaro wala nga yore ay we wara ngay def leneen moo tax sa bopp da nga koo war a takk. doo takk jaaro doo takk lam doo takk dara doo takk chaîne doo def dara lu dul sol tenue nag parce que même les restaurants yi ñi nekk ci restauration dama ni leen ñoom dañoo war a am des uniformes yoo xam ne dañ ko war a sol pas yëre bi ngay sol boo ñëwee da nga war a summi yëre bi nga sol parce que fu nekk jaar nga fa uniforme bi nag ci biir fi nga nekk fa lay nekk boo ñëwee summi yëre yi nga soloon sol sa uniforme takk sa bopp soo ko mën a raxas say loxo ba mu set sol gant ñun gant la ñuy liggéeyee bu ko defee nga mën a laal produit bi. mu nekk loo xam ne lu am importance la parce que set moom ci lépp la baax waaw bëggoon naa tamit ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy produit yi nekk ci table yi rek mu bëggoon nga jël benn sachet présenté ñu ko comme ça ñu xool fi ngeen koy commencé ba ci produit fini ba ci ni ngeen koy paquetage ak tout ça loolu yëpp bëggoon naa ñu waxtaan ci. waaw comme tey benn rek waa choisiral bu la neex. jël naa cere bi. cere bi waaw léegi cere tey jii nii mu nekk produit boo xam ne c'est consommé sénégalais yi bëgg nañ ko léegi yéen nan ngeen koy defee parce que dama fiy dégg ay cere ñebbe ay cere ay caagiri ñebbe mu nekk loo xam ne nii mosuma ko dégg loolu nan ngeen koy produire. waaw caagiri ñebbe am na cere ñebbe am na. Poudre bi am na au lieu que ngay dem ñiy defar akara nga xam ne xollit beeg yooyu yëpp sax ba daanaka duñ ko dindi ba mu set fii dañ lay defar poudre bi yëpp nga xam ne boo demee pré-cuisson la nga xam da ngay dem rek def ci say nécessaire commencé liggéey donc produit bi ma yore moom mooy cere nga xam ne xale yi léegi daanaka bàyyi nañ ko tamxarit ba tamxarit léegi la ñuy lekk cere et que loo xam ne normalul donc cere bi ñun buñ ko kii buñ jëndee dañuy wuti ji intrant bu baax intrant mooy produit bu baax mooy dugub bu baax parce que boo bëggee am benn produit fini bu baax da ngay wut intrant bu baax moo tax da ngay choisir dugub bu baax matière première bi choisir mboq bi parce que dugub bi ak mboq bi moom la ñuy boole pour mën a am cere bi buñ ñëwee nag ba indi suñu intrant ba nga xam ne def nañ choix de variété adopté bu baax dañuy ñëw nag teg xam sunu nombre de kilos bi ñu am bu dee tey 50 kilos la ñuy defar ñu génnee 50 kilos mesuré ko teg ko jël maïs bi mesuré ko teg ko bu ñu paree nag dañ koy bees dañuy bees génnee cox yi génne kii ya bees ko ba mu set bu ñu ko beesee ba mu set dañ koy tànn bant yeeg xeer yeeg yi ci nekk yëpp dañuy jël sunu temps tànn ko ba mu set wecc bu ñu paree ñu jël tame bi tamewaat ko ba mu set wecc génne lépp bu ñu paree nag ñëw
def ko ci ay paan fas yéene koo sebat. waaw buñ defee suñuy paan dañ koy xooj tuuti def ci tuuti eau de javel bàyyi ko 20 minutes ñu soog a commencé nag sebat bu ñu dee sebat aussi dañuy yaagaale parce que yaag bi mooy tax lépp loo xamante ne si nii rek bokku ci rek du ci ànd. saa cere bi bañ a xajam du am xeer du am dara bu ñu sebatee ba mu set yaag ba mu baax ñu daal di nag def ci suñuy kii xaar tuuti mu fend ñu dem machine bi wal ko waaw suñu walee ba ñëw nag mélanger sunu dugub ak sunu mboq moom aussi wal nañ ko ba mu nekk en poudre ñu mélanger suñu mélanger nag commencé mooñ voilà bu ñu mooñee nag ba pare daal di tay suñ tayee ba pare jël suñuy tame toj cere ji jël suñuy tame lay génne cere ji ak yooyu yëpp mais ñun suñ paree dañ koy séché parce que produit bii ñuy jaay mën na dem atu yàlla du def dara. bii nii nekk ci sachet bi nii mën na def at du yàqu. du def dara Marème dañ koy séché ba mu wow koŋ mi ngi nii boo xoolee dafa wow koŋ dafa wow danañ ci def bu laalo danañ ci def boo xam ne naturel la. bii ku ko même bi am laalo sax du yàqu. du yàqu 1 an du def dara 1 an du def dara boo ñëwee boo ko jëndee sa kër bu dee bu amul laalo bi da ngay kaas rek tayaat ko am sa cere bu bees tàq day mel ne comme léegi nga dem ci machine bi wal ko mooñ ko def ko lépp produit yi ñuy defar day ëpp sax parfois 1 an mais ñun ñoo ko kale ci à 1 an parce que dañ koy séché ba mu wow buñ ko séché ba pare nag ba cere ji wow comme ñu soog koo conditionné nag ci suñuy paquet waaw def ci suñuy logo teg ko nag fas yéene koo jaay. gis naa fi tamit ay jus soow gis naa fi tamarin bi tamit muy jus Dakar bi yooyu yëpp nan ngeen koy kii produire. voilà bii sirop la sirop tamarin la dinañ defar sirop bisaab dinañ defar sirop jinjeer dinañ def nectar de buy yii yëpp dañ koy defar lépp loo xam ne meññeef la rek moringa bi dañ koy defar muy nebedaay bi dañ koy defar jus dañ koy defar lépp. lii aussi sirop la yoo xamante ne si dañ koy conserver pendant 6 mois lii 6 mois du yàqu du def dara muy sirop bi boo ko jëlee nag c'est à volonté boo ko jëndee waaw boo bëggee am na suukar am na lépp c'est à volonté boo jëndee yow yaay xool noo koy consommer mais 1 litre bi normalement war nga cee mën a am 3 litres. nga ci am 3 litres waaw kon mi ngi ni jus de tamarin jus de buy tamarin bi aussi ni ñu koy defaree rek mooy bu ñu amee aussi comme li ma la waxoon rek choix de variété adopté moom dañ koy muy matière première bu baax parce que du damay defar lekk rek damay dem seeti loo xamante ne si jëndul la neex non da ngay jënd produit bu baax bu ñu ñëwee aussi dañ koy tànn triage tànn ba mu set def pesage da ngay peser toujours nombre bi nga yore da nga koy peser xam ñaata kilo nga yore. comme ça di nga mën a xam li nga mën a am ci produit bi. mu ngi noonu bu ko defee nga peser xam sa nombre de kilos bi nga am ci tamarin soo paree nag da ngay def trempage pendant 2h30 nga koy tremper boo paree nag nga segg ko ak ci tame yu fin yoo xamante ne si ni nga ko tegee noonu ci seggaay bi noonu 2h30 noonu dañ ngay yëkkatee sotti amul jamb amul dara. du ngeen ko jamb. amul jamb amul dara loolu ngay segg loolu nga ci soxla li ci des nag après mën nga koo def ay confiture mën nga koo def leneen ak leneen donc suñu paree ci la ñu peser suñu sucre bi def ci sirop bi dañ koy peser fekk xam nañ nombre de litres bi ñu am ci tamarin bi. mais soo xamee nombre de litres bi si dem rek automatiquement yow da ngay xam nombre de sucre bi. bi nga ciy def. loolu yëpp formation la. formation moo koy maye nombre de litres égal nombre de kilogrammes de sucre bu ko defee nga mélanger soo paree aussi dañ koy togg jus waaw dañ koy togg ba pare nag soo ko commencé nag conditionné waat ci bouteille yi remplissage à chaud lay doon bu ñu paree refroidir daal di denc pendant 6 mois sirop bi du def dara voilà. ku nekk mën na ko consommer parce que amul benn produit boo xam ne nii pëndax yi ñuy def ak yooyu yëpp dara amu ci tamarin 100%. 100% produit yi ñuy defar yëpp c'est naturel 100% amul dara lu koy coloré amul dara lu koy ci produit normal. tey tam bëggoon naa tey xam nga tey dëkk bi ni mu méttee yéen a ngi defar ay produits locaux est-ce que prix bi tamit c'est abordable yéen a ngi ciy xalaat comme askan wi tey jamono ji ni mu méttee. voilà ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax. ndax ñun ñu ngi jaayee sànqal ñu ngi jaayee kilo 600 kilo sànqal te dañ koy conditionné ci ay paquet brusure de maïs bi ñu ngi koy jaayee 600
cere bi bu ñu laaloo la ñuy jaayee 800 bu ñu laalowul ñu ngi koy jaayee 700 waaw donc sirop yi aussi sirop bi ñu ngi koy jaayee 2000 francs yaourt bi litre bi c'est 1000 francs sirop yi bouteilles yu mag yi c'est 1000 francs donc bouteilles yu ndaw yi ñuy defar ñu ngi koy jaayee 200 ou 250 voilà parce que ñun duñu recycler ay bouteilles ñun dañuy dem fumoir jënd bouteille def ci suñuy petit modèle. ci seen pour loolu yëpp ci hygiène bi la ci hygiène bi la voilà. tey tamit bëggoon naa comme femmes yi fi nekk est-ce que tey jii ñoom ñu ngi gis seen bopp ci li nga xam ne nii moo di li ñu nekk nii. voilà ñu ngi gis seen bopp parce que première chose bi ñu njëkkee gis seen bopp rek mooy l'expérience déjà muy formation bi ak lépp li ñu fi nekk te li ñu fi am aussi mu kii aussi dañ leen di motiver voilà motivation laa koy tuddee kenn du ko tuddee leneen mais motivation parce que temps aussi dafa cher. voilà te et puis lu fi nit ñëw bëgg ko fee def it boo mënee boo yóbboo sa kër it nga mën a am loo yóbbu parce que femmes yi aussi ay jàmbaar lañ jigéen ñi ñoo yor kër yi ñoo yor société bi ñoo yore lépp kon ku jàppale jigéen sa bopp nga jàppale. mu nekk loo xam ne nii bari ngeen département bi yëpp nga nekk présidente bi tey jii nii jiite jigéen dafa métti surtout ay mag léeg-léeg soo nekkee xale seen biir. pour nga jox leen ordre léeg-léeg pour ñu def ko dañ naan non kii maa ko mag wala dara est-ce que tey famille ñu ngi lay yombalal loolu doon yow. voilà loolu dama ci sant yàlla di wax ni aussi recevoir nañ formation bu baax parce que dañoo jaar Croix-Rouge depuis enfance ba ni ñu màggee ñu xam lan mooy social xam lan mooy ànd ak nit parce que nekk en groupe boo ko jàngul xamoo ko doo ko mën a def surtout communication bi donc nag ma am chance wax fa dëgg yàlla jigéen ñi. ma nekk ak ñoom nag muy mag muy xale muy ndaw ñun ñëpp ñu nekk benn di partager parce que aussi defuñu femme yàq femme mais femme defar femme ci la ñuy nekk du matin au soir muy mission bu metti nag mais ñu ngi koy sant yàlla ba lépp woyof ñoom nag dama leen di remercier parce que bu ñu imposer woon seen bopp rek dana metti te boobaa du liggéey bi ñu mu war a demee du ko demee mais loolu sant yàlla ba nga ànd ak ñun ñëpp ñu nekk ay sœurs du communiquer du matin au soir ñu am benn panel WhatsApp boo xamante ni chaque jour y a des thèmes ñuy évoquer di waxtaan donc loolu yëpp aussi c'est important. am esprit d'équipe bi. esprit d'équipe bi ak lépp wax fa dëgg yàlla waaw. dama dégg nga ne ñebbe bi dañ ciy togg ceeb mu nekk affaire boo xam ne dafa ma jaaxal loolu nan la demee parce que man musu ma ko dégg daal ñebbe tey koo ko wax danaan la non loolu mënul nekk. dëgg la ñebbe bi Marème gis nga ceeb bi boo ko naree sóoral ñebbe ak a neex moo dàq. da nga naan c'est pas possible dañuy defar caagiri ñebbe. caagiri ñebbe tamit dañ koy defar fii nii. boo lekkee caagiri ñebbe bi da nga naan lii du dëgg wax fa dëgg yàlla lekk ngay jël ceeb bi sebet ci wag yooyu sa ñebbe ngay jël rek daal di koy sóor muy moom waaw mu neex lool parce que gu ñebbe moo doy waar beneen affaire la. kon nag internautes yi li mu bëgg mooy rek ngeen essayer parce que ceebu ñebbe moom. boo xam ne ceeb bi ñebbe bi ci boppam loolu lay doon dina neex na ndax dégg naa léegi naa ceeb keccax la gën a dàqee ci la dàqee waaw kon nag essayé leen ko rek waaw Fatou ñu bàyyi la nga gërëm sant après ñu tàggatoo. merci beaucoup Marème vraiment maa ngi leen di féliciter yéen waa Fekh TV di leen ñaanal yàlla ñu dégg leen fi ñuy dégg ñëpp te dina am parce que ay jeunes yu dynamique yu taxaw yu engagé wu ma estimer leen torop wax fa dëgg yàlla ci liggéey bu sell bi ngeen di def. di nuyu vraiment di fi sama première partenaire muy la Croix-Rouge espagnole ñooñu moom dama leen di remercier à chaque fois di leen ñaanal yàlla ndax ñu ngi ñuy accompagner ñu ngi ñuy suivre di nuyu la maire Baydi Ba di ko remercier parce que bu ñu amee opportunité mën a toog ba am siège ba mën ko def nii ba mën a famille mën ko fréquenter moom loxoom mi ngi ci di aussi vraiment madame la présidente Néné Gaye madame Diouf ma koy nuyu bu baax di ko ziar moom sama yaay la sama lépp la elle est la présidente départementale de la Croix-Rouge muy sama lépp waaw di sama idole ma koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu aussi les femmes volontaires du département su ma limee sax dinaa juum moo tax du ma lim mais ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar ñu am aussi une maman muy mère Fatou Gaye elle est responsable de la transformation fii ci biir unité bi mu nekk ku dynamique ku organisé wu ku bëgg li muy def ki nga xam ne xam-xamam ku ñëw mu jox la ko ku ñëw mu jox la ko
sans divergence ni rien oyof loolu kooku dama koy ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér di nuyu femme volontaire yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. waaw mbokk internet Fekh TV ba tey ñoo ngi fii ci nga xam ne mooy unité de transformation des femmes volontaires bu Croix-Rouge ñu toog ak ki nga xam ne nii mooy responsable production bi. waaw moom nag biñ ñëwee ba tey ñu ngi gis mu nekk ci activité ba ci maa ngi gis sa xale yi la ñu war a def mu naan def leen lii mu nekk koo xam ne ni am na solo trop ci biir GIE bi moom rek laa bëgg a waxtaanal maman maa ngi leen nuyu. maa ngi lay fay bu baax sama jàmbur macha allah. maman tur bi naka la. man maa ngi tudd Fatou Gaye. ñii ñu gis tey jii nii biñ ñëwee ku ci nekk yaay la lay woowee mu nekk loo xam ne ni peut-être yow yaa leen ko ji ak jiite jigéen ni mu méttee entente boobu nan la demee. waaw macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa rajo bi waa télé bi di leen ñaanal yàlla nag macha allah lii doon lu law ba ñu xam leen fépp ci àdduna entente bi dara ay jigéen lañu yoo xam ne rek dañoo bokk lu ñu bëgg ci biir bokk lu ñu bëgg boobu nag yàlla boole ñu ànd ma am ci benn doom bu ñu naan Mareetu Fay daa matuma ko yaay sax mais daf ma jox cër di ma wax yaay cëru yaay boobu mu ma jox nag tax na département Guédiawaye fu ma taxaw yaay lañ may wax. matuma leen yaay nag du lu ma leen ji luñ ma ji ñoom la macha allah sant yàlla bu baax. tey yaay ñu gis la nga nekk responsable production bi ñu gis ngay defar mboq cere ak yooyu yëpp activité boobu ak xale yi tey ji bëggoon naa xam dugub bi nga xam ne ni moom lañ fekkoon tey ngeen koy sebet combien de temps lay mën a jël ba ngeen mën ko def ci ay paquetage teg ko ba mën ko jaay mu nekk prêt à l'emploi. macha allah foofu dañ fi sant yàlla bu baax ndax dañoo jaar ci fu ñu naan AFAO Khady Fall Tall doon suñu présidente man foofu laa defee sama formation ñu jàngal ma nag lépp loo xam ne si la ñuy transformer dugub ak mboq ak ñebbe ak gerte dugub bi ngeen fekk sànq ñu di ko defar dugub la ñuy jënd bu ñu jëndee suñu dugub dañ koy lay buñ ko layee dañuy jénne petit grain boobu nag ñun moo ngeen fekk ñu récupérer ko bees ko ba mu set di ko sebet yaag ko ndax dugub dafa laaj yaag ndax dafay am xeer biñ ko yaagee ba pare dañ ko xooj 30 minutes pour mu kàddu gi tuuti rek. waaw dañ ko xooj 30 minutes pour mu mën a nayi maanaam pour boo ko walee mu nooy ndax boobu da ngeen fekk ñu préparé araw lañ doon préparé léegi nag biñ ko xoojee ba nga xam ne ubbeeku na macha allah ñu doog a sebet suñu ceeb nag daal ko si boole moom la xale yi yanu nii di dem di wale bu ñu ñëwee moom la ñuy def suñu suñu arawee tey nii ba pare dañ koy weer ci féexaay bi ndax araw waroo koo weer ci naaj bu tàng. warul nekk ci naaj mais bu dee nekk si naaj tamit da nga war tout le temps da nga war a jël sa rato am na benn rato bu gàtt bu ñu yor boo xam ne mën nga koy yëngalee pour mu bañ a def 2 tons sinon soo ko weeree ci naaj bàyyi ko te yëngaloo ko dafay nekk 2 tons lay nekk fii dafay xonq ci suuf dafay weex. looloo tax doguma la est-ce que loxo bi nga xam ne nii ñu bari damay gis ñu weer dugub bi sa loxo bi ñu ciy dugal est-ce que baax na. waaw loxo bi ñu ciy dugal baax na ndax it dañ lay jàngal toujours hygiène avant tout ndax soo ñëwee ci unité bi yow miy def si transformation yow waroo am ay weyu gudd waroo takk benn bijou te tout le temps sa loxo fu mu nekk day raxasu ci ndox ak eau de javel kon déjà sa loxo set na war na mën a dem ci produit boobu. boo déggee ñu naan nga jël rato bi table bi dina sori boo xam ne des fois doo ko xaw a jot nga def ko des fois tamit am rato bi mooy gën mais def ci loxo bi tamit wàññiwul dara ndax day fekk hygiène bi ñu ci soxla am nga ko waa ci kattanu yàlla waa incha allah. léegi après ngeen di pare jël ko paquetage ko. léegi bu ñu paree ci loolu dañ koy weer ba mu wow mën nga ko weer 2 jours ou bien 3 jours su fekkee nag am nga séchage mën nga ko chasser. boo ko chassé dafay wow ndax lépp luy ndox lu ci nekkoon ci araw bi dafa war a deñ boo ko bëggee conserver ndox moomu su deñulee doo ko mën a conserver ndax soo ko conserver dafay ënn wala mu nëb du yàgg mais nag bu jaaree ci norme d'hygiène yi chaîne la bu jaaree fi mu war a jaar yëpp ba pare mën nga ko denc plus de 1 an te produit bi du am benn problème ci kattanu yàlla ndax heure bu woowee da nga koy weri nga ñëw lay boo layee nga tàqali da nga am na grain bu mag am na gros grain am na petit grain. waa léegi nag nga doog a jël nag sa balance na nga teg nga daal di def nag nga emballé ko daal di defar ba mu baax ci kàttanu yàlla. teg mu nekk prêt à l'emploi. voilà. yaay liggéey bi tamit bëggoon naa xam est-ce que liggéey bi métti na wala méttiwul comme tey ni ngeen transformé mu nekk loo xam ne nii
sebet bi gar bi wal beeg defar beeg yooyu noonu ak tay beeg tout ça. waa liggéey céréale moom jigéen ñu bari dañ koy daw ndax dafa xaw a diis ku amul kii dëgg doo ko mën waa il faut nga am volonté bi boo amee volonté bi di nga mën a def céréale ndax céréale boo xoolee dugub bi depuis biñ ko deqee ñëw tegal la ko nga di ko defar ba mu nekk produit fini ay coono kese la rawatina nag jigéen ñi nga xam ne amuñu matériel complet ndax boo déggee céréale li tax liggéeyam neex dafay fekk nga am say machine sur place soo amul ay machine sur place rek day metti ndax xam nga bëgg a sebet yanu dem yanu ñëwaat comme suppose nga bëgg a defar mboq tey mboq bi da nga koy tame ba pare tànn ko dem ñu soq ko nga indi ko lay ko yóbbu ko ñu garaat ko xam nga jaabante boobu day met mais bu fekkente ne am nga ay machine sur place kooku du am problème sànqal bi la même chose farine bi ngay war tamit la même chose bu fekkee ne daal am nga ay machine sur place kooku du am benn problème mais boo amul ay machine moom dafa xaw a métti torop te unité yu bari loolu mooy seen problème mais nag céréale moom képp ku ciy dugg na nga xam ne seddul waaye nag am na xaalis. kon baax na waaw tey maman comme li nga wax noonu ci wàllum machine yi mu nekk loo xam ne ni est-ce que loolu machine bi yéen am ngeen ko wala amu leen ko. waaw ñun yàlla jàppale nañu ba Croix-Rouge espagnol bi ñu fi ñëwee indil nañu ñaari machine problème mu espace la ñu amagul pour mën faa teg machine yi ndax xam nga machine tamit du fu nekk rek nga koy teg ba tax na ñu ci voilà dafa bari bruit waa ak te xam nga fii kër yi dafa xaw a xat mais li muy xat-xat ñun ñu ngi prévoir foo xam ne dinañ ko fa teg foo xam ne ci biir unité bi lay nekk nga xam ne du baare kenn te dina nekk ñun suñu arrangement ci kàttanu yàlla mais am nañu ñaari machine yoo xam ne moo ngi ci biir waaw. kon baax na yàlla mottali liggéey bi rek. yaa rabbal aalamiina amin ñoo ngi ñaan yàlla daal jigéen ñi xam ne toogaay dafa jeex céréale li muy metti dafa neex ndax di nga am xam-xam di nga am xaalis di nga am wérgu yaram ndax bu fekkente ne lii ñuy liggéey ci la ñuy sëgg di lekk macha allah suñu wérgu yaram ak suñu wérgu yaramu njaboot rek la ñuy indi ndax bu fekkente ne arawa ngi fi fondé ngi fi caagre ñebbee ngi fi mboq maa ngi fi te lépp ñu mën koo def tubaar fa xam mboq mi barki démb rek ci lañ togg dëxin ju baax. mboq bi dëxin. waaw damaa bëgg jour bu ngeen di ñëwaat ngeen waxuma ko ma invité leen. loolu kay dañ koy lekk si waa Fekh TV ñëw la ñu lekk si mu kii dëxinu mboq. waaw ceebu yàpp mboq macha allah lépp dañ koy def gis nga céréale bi lu nekk la mën gis nga sànqal bii rek dañ koy togg ñeleñ dañ koy togg ngurbaan lu ñu neex lañ ciy togg ñu daal des na tuuti ceeb bi ñuy kaasaka wax sax ñu dañ koy tege ne ñu wàññi ceeb bi surtout wàññi ko. dañuy sëgg ci mboq mi ak dugub ji di ci faj suñu soxla xoolal sànqalu ñebbe bi amul lu mu mënul. waaw te tey ñebbe bi koo ko wax ñebbe liñ ci ñoom xalaatuñ ci dara lu dul tey nga def si ndambe mbaa nga akara rek noonu ñaar yoo rek lañ ci yaakaar mais du loolu xoolal caagri ñebbe bi tubaar fakkaar la foo ko teg beñe ñebbe mën daal lépp la mën ci kàttanu yàlla ñun daal am na des na tuuti ñun ñu war a mën a sakkanal suñu poos ndax li ñu fiy bayee buñ ko dundee rek macha allah ñàkk gi dina wàññee waaw dañuy am jàmm am wér gu yaram ci kàttanu yàlla macha allah. kon baax na maman ñu ngi lay jaajëfal lu bari. merci beaucoup yéen tamit ñoo ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek ci barke Seydina Mohamed yal na leen yàlla jàppale. soxna su nuyu waa fay naa la. tur bi naka la. man maa ngi tudd Mareetu Faye dëkk commune Wakhinane Nimzatt. léegi tata Mareetu ñu fekk la fii nga xam ne nii da ngeen di def transformation lu ci mel ni suñu produit local yi muy dugub mboq ak leneen liggéey bi nan la demee. waa liggéey bi boo gisee unité de transformation bi femme volontaire yi ñoom ñoo ko moom département Guédiawaye commune boo gis rek muy Médina Gounass bi ñu nekk muy Wakhinane Nimzatt Ndiarème Limamoulaye Sam Notaire femme volontaire yi fa nekk bokk ci Croix-Rouge am nañ accès fii ci unité de production bi waaw. lu ma ko déggee tey des femmes volontaires yow yaay ñëw volontaire pour ñëw jàng ci transformation wala dañ lay rémunérer wala. xam nga Croix-Rouge dafa am ay femmes volontaires boo déggee femme volontaire mooy femme yi nga xam ne dañu volonté wu nekk Croix-Rouge bu sensibilisation amee ñoo ngi si bu mbënd amee aussi tamit ñoo ngi si lépp loo xam ne Croix-Rouge moo ngi koy yëngu rek femme volontaire yi dañuy volonté wut séntu wuñ ci dara nekk ci di liggéey léegi nag ñu amoon ay partenaires yi am na ñu nekk fii si biir muy espagnol yi nekk suñuy partenaire ñoom presque ak Croix-Rouge sénégalaise ñoom ñoo def unité de production bi jagleel ko femme volontaire yu Croix-Rouge yi waaw.
tey lii ni ngeen di def muy transformation bi est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. waaw ñoo ngi ciy gis suñu bopp ndaxte xam nga nag loo jigéen lu mu gisul boppam du ca yàgg xam nga maa ngi dëkk ba commune Wakhinane Nimzatt saa yu ma xëyee may def sama transport di ñëw fii ci unité bi moo fi gisul woon sama bopp du ma fi ñëw waaw. kon baax na soxna suñu lay jaay. waa kay jaajëf. waaw maman nuyu naa. waaw fay naa la. tey nag tur bi naka la ba pare balaa ñuy waxtaan. man Seynabou Ndiaye laa tudd présidente GIE Sagal Jigéen nekk ci commune Sam Notaire. waaw maman yow sama bàjjan nga Ndiaye nga sant. waaw ñu ñëw fekk la ngay def di nekk ci dugub bi dugub bi ma gis léegi bi ngeen koy sebet danga cee def eau de javel mu nekk loo xam ne maa ngi koy doog a gis loolu lan moo ko waral. waaw parce que dañuy koy désinfecté microbe yi la ñuy rey dindi ko parce que dañu bëgg lépp li nga xamante ni dañ koy lekk rek mu ànd ak sell ak wër ndaxte wér-gu-yaram mooy base lépp moo tax lépp lu ñuy liggéey rek dañ ciy def eau de javel pour daal di rey microbe yi loolu moo tax. tey maman tamit dugub bi bëggoon naa xam tey bu ngeen ko defaree ni ba pare moom bi ngeen koy commencé ba produit fini bi yan produit ngeen ciy defar. waaw parce que dugub bi ñu xëyee dañ ko lay daal di koy bees trier ko ñu jël bi nga xam ni mooy bu dijj bi moom lañ dem ne woo kii ko defar ko ba mu jekk moom la xale yi demoon gari pour def ko sànqal léegi nag beneen bu sew bi moom la ñu jël ni sebet ko xooj ko daal di dindi salte bi ak suuf yi si nekk ba nga xam du am benn kerek ñu xooj ko defar ko léegi di ko nii léegi nii bu ñu paree nii bii araw lañ ko bëgg a def waaw araw lañ koy def. waaw bu dijj bi su ma déggee bu dijj bi moom lañ mën a def sànqal. nga am sànqal bu rafet ndax bu sew bi nii boo ko layee sànq gis nga biñ koy génnee xeer yi ak kii yu sew yëpp si lay nekk léegi nag boo bañee sa liggéey am luy kerek wala lu koy yàq noonu nga koy def danga koy def mu ànd ak set ak sell loolu la léegi bii buñ ko sebetee nii dañuy jël ceeb def si daal dem wol ko daal di ñëw daal di koy def karaw. ceeb bi pour lan la lu tax ñu ko ci yokk. pour mu gën ko rafetal parce que araw dañuy taamu araw bi mu weex léegi nag boo bëggee sa araw rafet da nga ciy def tuuti ceeb jaxase ko ci bu ko defee araw bi daal di rafet daal di ritax nag neex a lekk waaw waaw. ah maman ñu ñëw fekk leen yéen ñëpp ngeen takk masque mu mel ne da ngeen a topp mesure barrière yi mu nekk loo xam ne nii bëggoon naa tamit nga bàyyi ci benn message bu ndaw rek pour ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. waaw di wax ne toujours rek mieux vaut prévenir que guérir la ñuy wax comme mbas mi daal ñu ngi ñaan yàlla na fi jógeek jàmm ak salaam loolu la moo tax bu ñuy liggéey dañuy takk suñuy masque ndax di moytu booy wax say tuflit ak say kii yi génn sa gémmiñ bañ a dem si lekk gi ndaxte ay doomu aadama nga koy jox ñu di ko lekk te biir lu si xës ba dugg rek kaso la moo tax dañu bëgg lépp lu siy dugg rek na ànd ak set ak sell loolu moo tax. ñu lay jaajëfal lu bare bari bàyyi la nga jëwal liggéey bi. waaw jërëjëf kontaan nañ waaw ba tey ñu ngi toogaat ak kenn koo xam ne nii mu ngi nekk ci unité de transformation des femmes volontaires ci Croix-Rouge bu sénégalais asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maman nuyu naa la. fay naa la. tur bi naka la. Sadio Coulibaly. maman Sadio tey ñu fekk la fi nga xam ne nii mooy ci GIE bi tey seen unité de transformation bi nii bëggoon naa xam kañ la débuté. ça fait presque 2 ans bi mu débuté léegi waaw ça fait 2 ans waaw dañ ko ubbi waaw. 2 ans la débuté. waaw 2 ans la depuis 2 ans ba tey yéen a ngi nekk ci formation beeg di transformer. waaw ñu ngi transformer di jaay waaw di transformer di jënd waaw di yóbbu suñu kër di defar tamit di waaw. tey jii li ngeen di transformer muy que ce soit dugub bi wala mboq bi wala yeneen produit est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw fii di ko jënd si est-ce que commercialisation bi mu ngi dox. si mu ngi dox kay nit ñaa ngi ñëw di jënd si ñu ngi commandé des fois day jeex ñu commandé ñu ñoo defar soo tey jii dañu war a produire ndax dañu am ay commandes yu bari aussi waaw mu ngi jar moom. ça veut dire que nit ñi daal bëgg. waaw nit ñi bëgg nañ ko ndax dafa set sell na waaw. waaw gis nañ loolu parce que biñ ñëwee ñu ngi gis yéen ñëpp yéen a ngi takk masque ba pare gel yeeg yëpp mu ngi daw ça veut dire que fii daal ku bëgg lu baax rek na nga ñëw fii te xam ne lekk bi moom sell na. dëgg la waaw loolu moom am na moom ndax duñu sol daal et puis bijoux yëpp dañ koy simmi waaw vraiment sell bi daal moom macha allah waaw. waaw kon baax na maman ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay jërë ngeen jëf waaye man ko jërë. waa mbokk internet de Fekh TV li la leen andiloon tey si seen émission gëm sa bopp ñu nekk ay femmes yoo xam ne fii lañu nekk ci Médina Gounass ñu ñëwoon seet si leen mu nekk ay borom kër yoo xam ne dañuy xëy bàyyi seen njaboot ñëw mais pour am formation bi ndaxte tey jii nii
li nga xam ne ni moo nekk ci table bi mu nekk ñebbe nekk mboq nekk leneen ak leneen ñoom fii lañ koy transformé ñu war cee delluwaat nag parce que tey jamono ji métti na ku nekk ñu ngi naan produit dañoo cher mais bu ñu delluwaatee ci li nga xam ne moom la ñuy bay fii ñoom dañ lay koy transformé ba nga baax da nga ñëw prêt à l'emploi la waaw ñu nekk ñoo xam ne ñu jar a jàppale leen li lañ leen andiloon ci seen émission gëm sa bopp di leen dox dig daje ci seen beneen émission fii ci biir Fekh TV du ma fàtte nag ki nga xam ne mooy sama caméraman bu ñaawul bii rek Jibi Waat waa ji ne caméraman ni loo caméra waat baaxut